kon nan doon ay julit te jéem a roy sunu maam yeeg sunu bàyyi boo gisee ma ni Cheikh Ahmadou Khadim ginnaaw Seyduna Muhammad xawma lu mel ne moom néew ma amut jéemuma koo seet waaye man xawma ku ma ko gënal ndax nit koo xam ne mës la am bu mu am jiba mës la am tuba ju am jiba mës la am magasin mës la yori ceebi kuñ la tëkkale doomu room dëgg la dafa am benn waay boo xam ne daa dem ci benn tool di yalwaan borom tool bi nag ginnaaw far maa nga dama fi bëgg a jeexaat mu ne ko may na waaye di jeexaat ba am loo xam ne yaakaar bu ko jaayee la mu bëgg a jënd sëy bi dina ko man mu dem jaay ŋàbb xaalis ba dem ci dëkk ba jënd ndimu xotti ca mbubb ak njilaayam wut ca kaala wut ca yére war yëpp ma di assorti ŋàbbal ko bopp ndikki siyaar si Sëñ Tuubaa njëriñ ba mu ne jarum nuyu ko ne ko Mbàkke day dama am loolu dama ko doon indi addiye mu ne ko waaw ba nga demee ca toolu jàmbur ba nga cay daataa jeexat nga tàggu ko de booba la lewoon waaye nag sikki day dafa nekk ci liggéey bi mu ne ko lu doon mun de mu ne ko da nga cey def ay jiba te man rus naa sun borom yëg ci sama jëmm loo xam ne lu may fàggu leneen du moom ak te yàlla xajul ci poos kooku mooy Cheikh Amadou Bamba nun ñii nag bi nu wëlbati ko boole bëgg addina ak daraja ak alal yéen taalibe bi ngeen yàqul sunu ngor matutut sunu diine rafetut te lépp yéen nu ko yóbbi kon nan waxante dëgg na te tey sunu borom l'islam yi Sénégal sëriñ yëpp bawuma benn boo fi seen te addina jiital na ko ña ko topp dañoo gëm seen bët waaye xam ne ni defoo nga fi mu man ko mën a solo ba mën a ànd kooku mooy la ca bàyyam am ak wala la maamam liggéey waaye ka fa teew deful dara tous les tarixa du Sénégal kon nañ wëlbati ko waxante dëgg te dalu ci diinil islam Sénégal amul islam ab jayee fi am dunde l'islam bokkul ak dunde l'islam ku dunde l'islam nekku fi tool bi bu takku lam te lam araam ci jamonoy lootu la Sénégal góor gu fi du takk lam te lam yëpp ak kenn ñu mu ko accepté ceenu or xaraam na te fàqan nga gis septooli bi takk ginnaaw di jëre di jóge ni itali mbaa bitim réew nga ñu duma ko wax dara ragal ga nga war na ragal yàlla nga jëndi ko ragal kile yaakaar fu mu tegee kon nun sëriñ si lu xew lu na ñu taali bi am ñu problème de ñun ñi leen war a wax dëgg te ñi mun ko lu problème bépp noo ko yëg loolooy li wér la waral ko ci yor sa jabar du am diine te buñ la waxee diine nga naa rasulullah buy nga ne sallallahu alayhi wa sallam te sa jabar amul diine ci yéen a bokk toog te doo ko wax sa jabar juróomi waxtu lay jàpp nga romb ko ngir kii daam gaafu tiñ dootoo ko jaamuloo yàlla te jaamu yàlla gi la yàlla sant la ko sant doo ko oblige comme fu diine nga jur doom war koo tàggat ci l'islam jàngal ko alquran jàngal ko tawhid fiqh tasawuf mantiq usul ak xaroot ak bayaan ba muy aalim war a xam lan mooy yàlla nga dugal ko école bu fajaree nga sang ko ba mu set wékkal ko mbuus bëral ko mburóog mu dem lu muy jàng nasaraan du ci nekk lu xaalis benn baat bu ñuy jàng ci tubaab bu jëm ci yàlla amut ABC ba sedd ba iya rek lu ci jëm ci l'islam amut ndax noonu yonent bi rek wax nga xeer sa doom ba mu laf fa nag réeré yàlla nga naan diw laa ko tudde jullit nga jur nga doomi jullit waaye yoroo ko ci jullit loolu moo yàq réew mi dëgg fi niwut ginnaaw ba loolu wee yu bari maa ngi koy dégg ñu di ko commentaire di ko jëme ci Seexul Xadim gi duw rek kenn dara nu nit danoo yaru rek ne sunu yar dañ na noonu murid yi nit ku sëgg ay xotti taatam di wax amul kuy wax ci gém ñi rek kafi ginnaaw ay waga fi def nanuy wax ni ñëpp moo duma mun bul noppi kawe ne ni man bu mu noppi fenn ba nag bu mu noppi sëñ bi defal noonu loo xam ne kat dagga suñu laat ma weñu ko di ko seetaan ay noonam di ko xas di yàqu deram mbaa ñu di ko jéem du ngor ci noonu noonuy wax nun sëriñ sii morfal bul noppi nun sëriñ sii nga xam ne kenn ko ni sëñ Tuubaa tabax sa kër oto ba nga war moo la ko jox ñu toog fi soow moo leen fa taaj nga dégg koy ŋal-ŋale di gaaruwaale sëñ Tuubaa xam ne tur wala ñu waaye xam nga ni moom la nga ni kenn ngor fekkiwu dëgg la kon nun nañ jóg te protéger yoon te wax ak yoon bokk gii nu sëñ Tuubaa defalit nu sant Mbàkke suñuy bàyyi dañ daa ganeente fii sëñ Basiru di fi ñëw sëñ Fallu di fi ñëw Moodu Xabaan di fi ñëw Moodu May di fi ñëw
ba sëti Banu Balla yëpp dikk ni fi gane si Seexu Balla Seexu Balla di leen gane lan moo war nun duñ ko def nooy ñan nun ba duñ ganante duñ demante kenn am nga équipe boobu di nga la garde di la jafeel di la tëjee ko tijji sëñ bi daa fatu sëñ bi jugagul sëñ bi daa dugg foo dugg ak noo doon la sëñ bi def ci yow ba dem ñee nga ni tumm doo kenn que lay tëjewu la dara ndax lim tëj du dara sëñ bi rek a fi ne keneen néew génn wax ak nit ñi jëflante ñoom la nu mën a fay sëñ Tuubaa waaye noppee guux say lex ak tëju ñu di la jafe tëguwu fenn ak suñ bokk di nu bëgg a yàq ci kenn ko ni jekk tax seetiwoo sa morom fu ndaje di funki mel ni ay copine tegu nu ko fenn te doon dara yi newee ke ne sëñ Tuubaa ko gome nan ko summi te waxante te doxante lii mooy li nga xam ne moom la murid yi war a jóg sëñ Saaliwu du wax nan ko waxal sëñ Murtala du wax nan ko waxal jamono ju nekk la ci xew ji jamonoy wax la dootu jamonoy nopp du jamonoy toog lii mooy li ma gën a na intéressé ci sunu yoonu murid bii nu bokk ne ndax yu bari noo ngi koy dégg dem ba naan Touba murid nangam Touba ngi ku bëgg demal àll bu mel ni Touba ba fa gaynde ak rab yi nekk sa maam gor ko ay garab ak rab nekk fa ba muy njindi ngay liggéey ba dëkk ba dem doon deuxième ville du Sénégal gannaaw Dakar Touba fii Sénégal baba buuf tey wallu sëntul Mbàkke du moom Touba baba buuf tey wallu sëntul Mbàkke du moom Daaru Muxti baba buuf tey wallu sëntul Mbàkke du moom Daaru Manaan yow nga ne yamet amoo foo jëm fekk dëkkub jaama nga bokk fa nekk taat bëgg a dëkkali dëkk ba dëkkee foo ko teg c'est pas normal te la Cheikh Amadou Bamba def Touba boo xoolee dëkk ba lan fay jëkke seen mooy la fa yàlla am boo génn dëkk ba loolu ngay mujj seen boo jub dëkk ba loolu ngay jëkke seen muy néegub yàlla bi léegi loo man teg baaraam lu sëñ tu am lu néegub yàlla ba mu kon nan